وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyub Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. ak Serigne bi mi nga xam ne xool am nañ ci lu wóor ne ñeen ko seqal yépp ci réew mi jox nañ Serigne bi àqam nit nag boo ko joxee àqam mel ne desaloo doo xam nañ ne ñu bokk réew mi yëpp ñu doog bokk di jullit yëpp xam nañ ne gis nañ ñu yëgee sëriñ bi gis nañ itam ci digg ma boromam ak jox giñ ko jox àqam loolu yoolu xam ne am na ci lu wóor kon nag loolu ñoo ngi leen di sant leen ci gërëm bu baax a baax di ci soñ suñu bopp fas yéene ko gën a ànd ak yéen gën a sax ci liggéeyal lislaam liggéeyal lislaam nag mooy liggéeyal jullit yi rek loolu alhamdulilahi rabbil alamin sëriñ bi fàggul loolu lépp te lii dëgg-dëgg yow turam muy al abdul xadim abdullahi wa xadimu li rasuli moom jaamu boroom rek lay doon boo see digg mag yonent bi nag ak digga lim jaam surga bi yonent bi rek lay doon ndax dàkk ci diggante boobu di jaamu boroomam di liggéeyal yonent bi loolu alhamdulilahi rabbil alamin wan nañu yoon ay jaamu yàlla la ñu te jaamu yàlla rek la ñu woon nu itam ci nañ ko war a liggéeyee ndax mooy rek ni mu liggéeyee yonent bi la ci suñu kéem kàttan xanaa duñ ko séen sax waaye nu def ci suñu kéem kàttan ci liggéeyal ko moom liggéeyal ko ci lislaam liggéeyal ko ci lislaam nag mooy liggéeyal ko ci jullit ñi kon nun suñu digganteeg suñu bokki jullit yi nga xam ne donc jullit yépp lañ ko seqal waaye rawatina ci rek ñi nga xam ne ñoom lañ seqal réew mi bokk yàlla boole nu bokk boole nu lislaam boole nu réew mi comme ñooñu am na lu wóor ne xam nañ te jox nañ ko ak xam seen kéem kàttan kon loolu ñoom lañ leen di fayee nii ñu delluwaat suñu wartif see sax dàkk ci jaamu yàlla ni ko suñu borom nammee ni nu ko sëriñ bi bëggale sax dàkk itam ci liggéeyal sëriñ bi ci lislaam mooy liggéeyal ko ci jullit yi loolu moom la ñuy wuyoo suñ bokki jullit yi rawat na suñ kilifa yi islaam yi yéen ko seq yéen seq liggéey bi liñ leen di wuyoo moo di fas yéene sax dàkk ci jaamu yàlla ni ko suñu borom nammee ci nun ni ko sëriñ bi bëgg ci nun sax dàkk itam ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko ci islaam moo di liggéeyal ko ci jullit ñi kon nañu xam ne ñun jox nañ leen ñaari loxo fas yéene liggéeyal sëriñ bi ci ñoom
muy liggéeyal ko lislaam mooy njukkal li nag li nga war a delloo ñi nga xam ne seq nañu lislaam bi seq nañ liggéey nu seq liggéey bi loolu la seen juk la suñu jukkal ci ñoom moo di rek ñu gis ñu xool taxawaay xool suñu diggante ak ñoom ñu gis fa du ñu fa gis lu dul jaamu yàlla ni ko suñu borom bi nammee ci ñun ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg ci ñun sax dàkk itam nag ci liggéey Sëriñ Tuubaa ni mu doon liggéeyal yonent bi nu sax dàkk ci liggéeyal ko ci wàll yépp rawatina ci suñu diggante ak jullit yi rawatina suñu diggante ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal barab bi muy réew mi ñu bokk lislaam bi bokk ak bokk kon na ñëpp xam ne nun suñu taxawaay mooy sax dàkk ci jaamu yàlla sax dàkk ci liggéey Sëriñ Tuubaa ci lislaam ci jullit yi loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom laa jottali nañu góorgóorlu bu baax ci li ñu seq mu def suñu yitte jëpp ci lislaam dëggu ci noonu bu lislaam dëggoo ci noonu ñu ànd te déggoo jàmm ji ñu bëgg ci àdduna bi wax balaa ci réew mi foofu la loolu mooy junjub jàmm ji kilifa yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ñu kilifa lislaam yi bu ñu góorgóorloo lislaam gën a dëggu ci ñun lu gën a ànd gën a déggoo di julit dëgg di taalibe bi itam nag bu ñu ko defee rek lii nga xam ne moo xew ci àdduna bépp muy ñëpp mas nañ bëgg jàmm te xamuñu fu ñu koy jëlee noonu loolu bu ñu ko defee jàmm am na nu ko bëggee loolu nag bu ñu ko waxee ñëpp war koo gëm ndax sëriñ bi bu xool sëriñ bi bi ñuy jóg noonu bu am doole bi mu dajeel di gaale moom ay at na mu gën a tiise na mu gën a tare lépp mu daar loo ko mu lépp jëmbal teg boroomam ci kanamam lépp mu def ko te yàlla tax liggéeyam bu rëy bi mu liggéey ba liggéey bi ak si fii tey xaddamul toxu dee turuut kon bu nu wootee jàmm ñu war ko gëm xaddamul li tax ñu wala fi xaw ma sax ñu wax ko noonu waaye dañ mel ne xat lu yomb a damm la jëf wala damm kon liggéey sëriñ bi liggéeyam bu réy bii mu liggéey fa mu fekkoon yow lislaam moo ndig ba fii mu toll xaddamul dee tuut loolu bu ñu wootee jàmm dañ ko gëm kon nag noo ngi tàllal suñu bokki jullit yépp rawatina suñu bokki jullit yi nga xam ne ñoom lañ dëkkal ñuy suñuy bokk di suñu bokki jullit di suñu bokki dëkkandoo noo ngi leen tàllal loxo bu baax a baax a baax
jox nañu loxo waaye ñaari loxo nañ leen di jox noonu kon nañu góorgóorlu bu baax na diine dëggu ci ñun na lislaam dëggu ci ñun te nu góorgóorlu jéem a ànd te yàlla tax te déggoo buñ ko defee lu nu namm lu nu bëgg rek mu am lu nu bëgg rek mu am na mu gën a rafet te dara te jàmm rek ay amee jërë ngeen jëf ñi ngi sant ñépp jigéen ñi di bëggee ñépp ci diine lislaam kon kàddu yaa ngoog jërëjëf moo ngi sant bu baax a baax a baax sant bu baax a baax a baax a baax jël doole dara am na lu bari lu ma war a waaye loolu doy na moo ngi sant bu baax a baax a baax ngeen taal seen bi ñaan ñëpp وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل F3S TV fondation sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyab Serigne bi الصالح الذي يكمل الأمل